Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions. Organisé par Gaston Production, ci njiitalu Makan Bang, l'héritier de Gaston Bang. Le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion. moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. c'est le combat de tous les dangers. waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024-2025. bébé guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior. tey boobu combat. waaye mbokk yi ci bés boobu xeeru ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. sponsor leader Makane 1xBet. numéro 1 du Paris sportif. Les Alip. Chocolat Dilia. King Boisson. Dibiteri Uba. Restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs. annexe loge 10 000 francs. loge officielle 30 000 francs. mbokk yi bu leen ko kenn nettali. lamb ji nag en live. pay per view. ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11,99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. cey Makan Bang lu waay doon lu mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale B ku fa dem xam ni ndaanaanay ju. am mbégte contentement ki ñu tas toogal mooy Safara kenn du ko présenté biir Guédiawaye champion la def na preuve am ci làmb mbër ñu ngi lay ziar ba. doom laay maa ngi lay ziar di bëggee waa seen lit bi ñuy suivre di bëggee àdduna travers monde entier rawatina waa Guédiawaye waaw di sant sama yaay di gërëm sama papa di bëggee képp kuy yeewoo Guédiawaye ak kuy bëggee mbëru Guédiawaye maa ngi lay jox loxo waaw di la masaw ci li fi weesu démb waaw di ñaanaat yàlla daal defe yàlla na fi gëj victoire yi tegaloo fi ndax Guédiawaye soxla nañ ko. waaw fii mooy école de lutte Mol Fadam waaw ñu jàngee fii bëre daan fi topp suñuy grand ku ci mel ni Saaka Joor guy gi xam nga ay ñoom mbaytin ñambaan ñoom pambaay ay bébé guy gi ngay dégg yëpp ñu ngi ci biir écurie bi xam nga ay ñoom Ngala Moussa Mbuub xam nga ak ku ci mel ni ay ñoom Caatu Kajoor xam nga ak ku ci mel ni ñoom fils de Njéeme ñoom ñaamu ndaw écurie bi daal bëri na ay tanoor yoo xamante ne ni tey suñ leen di lim duñ fi jugee lamb gëj laa gis nga tooyal sa ngemb lan mooy problème bi. waaw jàmm pexeem yàlla ak dogalam waaw ndax man Mbaye Diop lépp lu war a ñëw ci man damay jàpp ne lu ant lu sunu borom dogal la mu war a ñëw mais lu ñëwul ci man it damay jàpp ne lu sunu borom soobul ci man la kon dama ñaan yàlla bu mu agsi ndax man ku ma xam-xam ma ci sport lamb laa gëm lamb laay dund lamb laay suivre te damay entraîné matin bi di soir Mbaye Diop du summeeku lamb mukk ñu ne àccam Mbaye Diop du bëre mukk ñu ne dafa wane yaa fus waaw mais nag boo jëlee avance da ngay préparer waajal ànd ak say mbokk def li nga war a def ñaan yàlla sunu borom ndax sunu borom moo yor ndam su ma xamoon ndam fu mu nekk tey du ma ngéem du ma nekk mbër mais nag ndam ci loxol sunu borom la nekk war a bëre ci loxol sunu borom la nekk man nag maa ngi sabalu maa ngi entraîné boobu ba tey di tàllalaat bàyyi loxo ku ci mel ni Aziz Ndiaye suma papa xam nga ku ci mel ni Mansour Ba waaw ndax tëgg na mu fi fay ma xaalis bu bëri jàmbaar production maa ngi koy béggewaat au passage di ko wax tàllalaat naa ko suma loxo ndax boobu ba léegi yàgg na te supporters yi ñu ngi koy demandé te maa ngi entraîné boobu ba léegi ku ci mel ni moo sama doomu ndey dama taxaw ci wàllu régime alimentaire lu may lekk ci wàllu lu may sol saa yu voyagé ñaari mbuus la may indil xam nga kon kii aw ma fayam te aw ma lu ma ko defal mais am naa sañ-sañu di julli di ko ñaanal képp ku ma xam kuy ku baax ku yor kàddu di ñaan muy nangu yàlla na ma ko ñaanalal mu jëm ci kawam ndax cadre la te soutien de famille la en plus te góor dëgg la man jàmbaar laay bëgg du ma bëgg góor ndax góor laa góor du faa góor du ñee góor du taw ci ginnaaw góor parce que waaw ay jàmbaar lañ quoi te man bu la gisee nga doon jàmbaar di dox doxinu jàmbaar di jëf-jëfinu jàmbaar dama lay jàppee sama bopp ndax man jàmbaar laa te ànduma ku dul daw ci jàmbaar ndax comme ni ñuy wax rek koo mënul reetaan bu ko seetaan mënuma reetaan mais seetaanuma lépp lu mu am mu koy bokk ak man. loolu of naa weexal sa maam du la teree weex. waaw noonu la da ngaa baax rek wax sa mbaax waaye tamit wàññil sa mbaax dara ndax mbaax alalu yàlla te mooy xool ku ko neex ak ku mu sopp ak ku ko sopp mu jox ko moo tax waaw ñun tamit dañuy sabablu rek tey ñaan yàlla boole ñu ci waayu baax yi carte gi jub na
Mbayaar ku nekk feeñ na. ku ci nekk ñu wane sa bopp. Safara foo teg sa loxo ak foo teg sa tànk foo teg sa bët. dinaa cité benn mbër nag. am na ku ñu ma doon wax mais estafam xam naa dañuy tiit wala dañuy am ñoo te xam nañ ne Mbaye Diop Safara waaw matum safara la xal muy jëf-jëfi la côté boo dugal sa loxo bu ne duñ ko wiccaxaat génnee benn instant Nandi Fall nag bi muy bëre ñang baal dama ko saa yuy wax dina ci dugal sama tur Nandi Fall men mais démb dafa jóge ci Dame Junior sama rak ndaanaan dëgg juum daanu grand frère man Mbaye Diop Safara maa wax ak yow foo nekk doo am jàmm te fuñ dajee man ak yow dinañ dóorante ay kurpeñ ndax lamb jooju warul yomb mënu woon wax ci moom nag dafa nekkoon ci combat mais comme instant bi libéré wu na saa ñu ko dëkkaan mi ko damay gis muy wax ci Mbaye Diop Safara te ñang baalo moo ñu boole te man gis nga ñang baalo jam naa néew ma damaa rëb man benn mbër du ma duma benn mbër du ma humilier benn mbër du ma bàyyi ma lay wër nomba nga may rëcc Mbaye Diop Safara mooy wax ak yow bu dee bëre dama koo lekk bu dee sañ-sañ ak fit ak jom ak ngor ci sama baay laa ko donnoo te dama judd ci gàll bi fekk sama nijaay Mbàkke ba champion d'Afrique ñëpp xam ko reconnaître ko nekk ci kër gi xool ma ba seppali ba ma doy ko mu ne ma yaay mbëru famille bi kon waruma wane yaa fuus waruma wane waaw lu ñu yabee góor ndax góor dëgg laa góor tigi laa te su ma bëree mu neex su ma touché mu neex su ma dongalee ñu xam ne mbër bee teew noonu la demee nag non dara du ci problème mais dama ko déglu ci communication am combat ak ñang baalo lu mu wax dugal ci Mbaye Diop te man du ma ñooñu te man benn mbër du ma fontoo déggoo lu ma lax man du ma yelwaan man du ma ndongo luy tàllal loxo ndongo luy siif ak kàttanam laa parce que suñu borom defal na ma ko maa ngi mat à 100% maa ngi suma xel ak suma xalaat yor sumay bët di visionnaire lu sori di ko xool lu ma sama bët bi may du sama fit ak suma sañcan ak suma ngoro ma koy xañ non non. non loolu dafa jaaragul ci Mbaye Diop Safara. déggoo lu ma la déggoo lu ma la boobu dafa jaaragul ci Mbaye Diop Safara man du ma mbër yooyu de te man benn mbër du ma fontoo. ndax bu dee waaw macha allah Mbaye Diop Safara du présenté kenn boppam ku tappe turam di nga gis ay combat am boo yi fi ësoon dëgër bopp yëpp biñ jaaree fii dañoo laal pétale ak embrayage parce que fii embouteillage daa mul accéléré da ngay tempo rek ba keroog ngay gis yoon mais fii du yoonu kenn waaw te man du ma benn booyu mbër bu ñuy communiquer di la ut fooy jaar ak di la yemloo fooy yem non non man li ma soxla sama bët may ma ko dama koy jëli ji à ma façon à ma manière parce que góor dëgg laa te jàmbaar laa ku dul Nandi Fall non parce que adversaire moom yenn mbëri boo leen tuddee da nga leen di may promotion te mun nañ ne bëre bi daf ma waajal pour jël ma te moom boo gisee lu tax may wax ci moom dama ko dégg mu communiqué ci sama tur waaw moo tax ren ma wax ak moom te mi ngi may dégg te mi ngi may seen man mbër bu dul wax ci man du ma wax ci yow parce que man dama ñëw ci làmb tracé bu métti ñu doon wax matul mbër bëri problème ma ko dugal ci mbër xeex bëri sañ-sañ moo ko dugal ci mbër mais bi ma takkee ngeen bu bërewaat xam nañ ne kii mbër kaamil la te feewul làmb ka feewul làmb dëgg lay def te lu ma làmb jaral lu ne dama koy def voilà noonu la demee maanaam ni nga mel ci Nandi Fall est-ce que mosul kaa mel ci mbër non di laaj Nandi Fall comme parce que Nandi Fall jàmbaar la man du ma bëreeg néew du ma bëreeg ku feebar du ma bëreeg mbër bu ñuy katal loolu bëgg wax foofu non man mbër bu nekk ñëw à 100% comme man ñu war a rayante man loolu moo may neex parce que man bugguma daan mbër ñu naan dafa feebaroon bugguma daan mbër ñu naan dafa amoon blessure bugguma daan mbër ñu naan dañ koo sot gis nga man lu ñu ànd bu dul kii boo ñëwee sama làmb ci ginnaaw nga may xaar lay des lay neex ak la may ndam ci man lay dépendre ginnaaw yàlla suñu borom damay xeex damay bëre Mbaye Diop Safara la noonu la demee damay xeex damay bëre dem ba Géejawaay ku ne gis ne ni am nañ mbégte bu leen bett ci làmb diggante Balla Gaye Siteu lu kenn yaakaar woon ñu gis la ci ginnaaw Balla Gaye gis la aussi tamit ci wetam tey jii naka la demee noonu waaw loolu moom lu ma ciy wax mooy damay féliciter Siteu mi am ndam di encourager Balla Gaye di encourager Gackou 2 di féliciter yéen bu diis di encourager ku ci mel ne Maguette Seck suñu grand ndax fii la débuté ci école bi la newoon moom ñoom Sakka Dior ñoo fi ndawandoo woon xam nga ñu nekk ay jàmbaar waaw te ñaari nit suñuy wuti ndam benn ndam rek mooy génn waaw te gis naa ne kenn wane wu ci yaafuus Siteu jàmbaar la Siteu bu dul ay lamb yee moom xam na ma man xam naa ko toog nañ bu dul benn du ñaar mu xam qualité yi nekk ci man ma xam qualité yi nekk ci moom
mais képp ku muy bëral ku jeewoo géejawaay damay faral ki dëkk géejawaay ndax man deretu géejawaay laa mooy daw sama yaram te doomu géejawaay laa man du ma daw peloton ci ginnaaw kenn man gis nga ma amul mbër buy dox ma lay dungur wala may am lu may séntu ci yow luy tax ma lay tafu ngir samay intérêt personnel da ngay doon géejawaay doon mbëru géejawaay nekk jàmbaar ma ànd ak yow ci njàmbaar benn instant parce que Siteu boo ko xoolee chaque jour ci communiqué dafa bëgg waa géejawaay biñ ko dëkkee micro dafa taxaw seede ne géejawaay ndaanaan yi tax ñu naan ndaanaan góor yàlla tax ñu naan góor yàlla géejawaay la ñuy yeewoo te loolu dëgg pire la parce que daf fee jaar xam nañu fi ne bu doon ay affaire lamb yi ñun ak ñoom dañoo yàgg a dajee ci yoon te ñun suñu yoon boo ñu ci fekkee boo dawul boot si ñun ñu boot sa kaw ndax ñun allure bi ñuy daw kuñ taxaw suñu kanam dañ lay fital ay sniper dañ lay dóor bal romb ndax deretu géejawaay bi daw si suñu yaram la non ñun duñu jam naa ni ñun duñu attaqué dara wala ñuy dëgmal dara di ci wane kanamu raf wala xel ñaar wala jiixi jaaxa non non dañuy ñëw ak suñu kattan ak suñu sañ-sañ ak suñu mën-mën song loolu daan ko ci à ma façon à ma manière dem suñu yoon. ñu gis ne Balla Gaye dem maanaam tuus Sa Thiès moo dirigé tuus waaw ñu ci bëri xel ñaaw. waaw Sénégal bu ñu xoolee loolu ñi xam Balla Gaye dëgg xam nañ ne Balla Gaye à 100% ñëwul ci làmb ja Balla Gaye à 10% moo ñëw ci làmb ji 10% 90% yëpp ñëwul ci làmb ji première chose yow gis nga supporters yi sëkkatal ñu di ñu saaga di ñu laaj lan moo xew wax leen ñu bu leen ñu nëbbu parce que ku xam Balla Gaye ñëw ba stade toog gis Balla Gaye dugg si stade nanguwul jug y a quelque chose mais loolu du ma ci sori du ma ci wax ndax boo ci waxee mën nañ ne daf koy layal wala day saltel victoire te man sportif laa du ma layal benn mbër bëri naa daanu xam naa li ci ndam xam naa li ci victoire mais à cadre mbër ak doomu géejawaay damay wax li nga xamante ne ni moo nekk mooy Balla Gaye ñëwul làmb ja à 100% mais nag dugg na ci géew bi bëre Siteu daan ko ci ndoxtu bëre damay ñaanal yàlla Siteu ndam na jikko te mu doon ay ndamu avancement bu dul ci waa géejawaay ndax man ku seetal géejawaay ay jàmbaar seetal géejawaay ay gaynde seetal géejawaay ay góor yàlla dëgg mënuma laa bañ parce que man sama couleur dëkk laay levé man sama couleur dëkk laay taxawal moom laay folote ñëpp di ko séen man su ma neexoon damay daw peloton Pikine fa laa màggee sama kër nijaay fa la ne écurie bi gën a rëy Pikine ñu ko wax écurie Mbooloo sama nijaay bu bokk sama yaay ndey ak baay Mbacke ba ak Eumeu Sène junior sama Mbacke ba sama nijaay ak Eumeu Sène ñoo àndoon dem champion d'Afrique te sama nijaay moo indi médaille d'or bi Modou Lo Lac de Guiers bi ñuy bëre combat bi yàgg dëgg père Balla Gaye père Bekaay Mbaye moom la doon wax naan su doon Mbàkke ba làmb ju jeex na bañ bëre bañ ñibbi kon kooku ndaanaan am ci làmb mën a bërëm ci làmb kenn du ko bañal man may jarbaatam doon na ko ci moom nag. mais safar yi ñëw démb stade bi après combat man fekk naa la ngay génn man la safar la mooy problème bi nan ma Balla Gaye mi ñëw tey wérul. waaw bien sûr xam nga loolu mun naa la ko wax ndax caméra tiimu ma dëkkuñ ma micro. comme li ma leex soo waxee rek dañ naan lay la saa yu daanoo ñu ut lay mais man en personne man mi doon nekk ak Balla Gaye ñuy tëddandoo di am lu ñuy jokkalante di jàppante di entraîné ndoo xam naa ne non Balla Gaye bi ma xamoon du bii mais sàmm ngoram ak bañ a yàq bis moo ko waral mu ñëw waaw loolu bu ko gaa xoolee dinañ ko gis mais man nee naa la du ma ci wax parce que non man mbër laa du ma wax ci luy saltel victoire jàmbur du ma wax ci luñ may xeebe ndax jàmm gën dama fa am ay supporters. non jàmm gën dama fa am ay nit. loolu Balla Gaye ku ne xam ne jàmbaar la. mais da nga bokk ak moom ci deret. ngeen bokk dëkk. léegi ñi leen di seetaan bëgg am ci ay leeral yu gën a leer parce que nee nañ lu waay di mën di wax ci mbokk mi la gën a leer. mais loolu dëgg la mais mooy li ma la image passé yi ku ko xool di nga gis li nekk ci Balla Gaye ñu ko doon camoufler mais kenn mënu koo nëbbu nit ak jàngoroom. nit ak lu bokkul ci moom saa yu doxee ñu gis ko saa yu dawee ñu gis ko saa yu njaabee ñoo xam ne kii yaa quelque chose. mais démb nee nañ Balla Gaye gàllaaj moo ko téye. waaw ba tey mën na nekk parce que ba tey mën na nekk déggu lu ma la ba tey mën na nekk parce que da nga koy xool ci làmb njaga doole ak ordinateur yëpp ne woon njaga doole mënu fa am rëpp fu mu mujjee da ko dóor mu daanu mi ngi noonu ma koy encouragé parce que làmb loolu la rek. gis nga làmb da ngay ñaan ànd ak say mbokk mbër bee ñaan ànd ak ay mbokkam Balla Gaye moo ëpp si tax xaalis ba koy wëndeelu kon bu ñàkkee fayda bañ koy jàpp ci gàllaaj kooku moom la mais man du ma yor samay propre moyen di xaar kenn ku may gunge ci ñaan wala kenn ku may dimbali ci lu may ndam dama koy def xoola ci samay propre moyen parce que man la bu ma amee ndam man la su ma amee defet ci man lay métti yow gis nga ma man jàmbaar laa géejawaay kenn musta gis suma rongoñ
mais jotoo aussi tamit Balla Gaye bàyyi rakam Sa Thiès ak yéen ñi nekk ci yéen ñi ndaw yi mu xala leen yoon bi ngeen ñëw. loolu moom décision Balla Gaye la man mënu ma décider Balla Gaye mënu ma xam lan moo nekk ci xolam te sport Sénégal rek moo am appel nit ay âge wala diw dafa war a bàyyi bëre ñu xool ko suñu Tyson boxeur ban kan la mujjee xeexal ñaata at la ko magee koo magee 42 ans nga ñëw xeex ak moom c'est que sénégalais moo baaxoo ci ne ndeysaan boo amee defet dañ du ñu fàttaliku démb la weesu gis nga mbër ku la daanal Yékini ki fi toogoon te ticc ñëpp naan suma papa la ñi naan suma idole la ñi naan conseil laa soxla mais nu Balla Gaye de moo bët wax ak moom ne ko suñu ma la joxee ma daan la te xam naa li lay daan te nguur goo gis xam na ko koy folli da ko dul neex gaa naan booy bi day caaxaan day xaru mu ñëw daan ko ñaali jëli ci benn takkusaan man Balla Gaye boobu la wàccoog man Balla Gaye mënatul def lu ma métti Balla Gaye mënatul daanu ba ma ŋàññi ko Balla Gaye man nekkoon booy bi ko gën a sonal géejawaay di ko kar di ko saaga di ko dóor misil xoolal te xoolul loolu tey man la gën a taf ci kanam parce que gis nga bu la yàlla jiitalee nga doon sàmm bul seexlu gétt man bokk naa ci gën a sikk géejawaay ñu gën a compliqué nekkal gis nga ma ni ma mel lu ma mën na am ci sama àdduna kaa ñu rayantee ma ko gënal mais Balla Gaye moo dindi loon ci man. mais Balla Gaye aussi jot na aussi mu may boy chance. waaw bien sûr parce que lamb la déglu ma lax lamb la Balla Gaye instant mënul bañ kenn te ku ko lamb booleel barki Serigne Touba suba Balla Gaye day ñëw bëree ak yow te bu ko ñëpp bàyyee man pare naa pour soutenir ko pare naa pour cadrer ko bu ma ci desee man rek pour di ànd ak moom di contact ak moom sax di ko yóbbu muy bëri ji dama koy def su boobaa bu ma jaralee ma teg sama ngémb doon supporter am wala ma doon coach am dafa koy jaral parce que Balla Gaye daf ma woon loolu. dañoo topp Balla Gaye ci combat bi topp ko bu jour ji mais gisuñu Fils de Balla anam wala lu xew. loolu ñoom la mais Fils de Balla mi ngi stade te yan bu diis da koo sës. waaw loolu yëpp xam nga tamit gis nga nit gars yi dañuy sóoraale ne nit ku nekk am na kii si yow koo jàpp ne sa doomu nday la man ci li ma gis mais cadre ñoom lu weesu ñoom la concerné wu les autres et les gens yi ñu tiim xam nga yan bu diis doomu nday Fils de Balla la te bu Fils de Balla amee combat du taxawaayu mbër taxawaayu mag ak raq ay ñaari copain lay taxawee di ko téel ay gàllaajam di ko gunge buy génn di ànd ak moom di yéeg diin di ànd ak moom di contact di ànd ak moom di dem saal kon gis naa ne mënul séparé wu ci côté boobu mais yenn yi nag xel moo koy motali te ñenn ñi dinañ la pousse ba nga wax loo xamante ne nii leeru la wala wóoru la mais man dama gis ne yan bu dis nitam na te daf ku sës si moom la te Balla Gaye maa ngi fa Sa Thiès a ngi fa Youssou ngi fa xam nga Samba Law bee ngi fa ñeneen ak ñeneen ñi ngi fa kon moom yoon la mu dem ànd ak ñee parce que jour boobu ñeenti nit dañ faa bëre moom dafaa bëre Gàkkudo dafaa bëre yan bu dis dafaa bëre ak Balla Gaye muy ñoom ñeent kon yoon la ñoom ñu tas ko ci nekk xool ki gën a sës si yow nga dem ànd ak moom. bu jógee foofu dañuy ñëw ci dimanche prochain dafa naan am ngeen combat final yéen ak Eumeu Junior Bébé Gouy Gui ak Eumeu Junior wàccaay ji mbaa pare gen yooyu noonu. yow njaago bu dof bi maa la ko wax fii xoolal 12 points yëpp da koy indi 12 points yëpp mu ngi ci loxo mu téye waaye déglu ma la Eumeu Junior day Thiès Bébé Gouy Gui la am. waaw njaago bu dof bi njaago bu ës bi ku dëgër bopp gi non kenn waxatul loolu déglu ma la kooku bu amee lu muy xel ñaar Bébé Gouy Gui yow laay wax dama lay lekk ndax fi ñu jaar man ak moom lu ñu daj li ñuy jàppante ma xam lu ci moom man maa gën naqaree bëre ci lu yàlla sàkk Bébé Gouy Gui bu demee ba maîtriser ma bu demee ca làmba ji dina soxla dama koy rey moom xam na loolu kooku sama loxo lañ ko teg dañ ma koo dénk bu amee lenn lu muy peur wala lenn lu muy xel ñaar ci ay bébé ëmma moom ci boppam ci stade bi laa koy fekk lekk ko bëre combat bi. ba ñu leen di xaar dimanche kon. non dimanche yàggatul. déet faire bor bi. non dégg nga moo tale waa 12 points yi ngay wax amal nañu kenn bor ñun ña fa nekkoon ñëpp ñoo leen daan dañuy ñëw pour conclure si waat rek xam nga complément la waat 12 points yi waaw ñaanal yàlla tamit Mao Junior combat bi mu jëm ak Cheikh Kayma ak Sakho Dior 2 mai yàlla defal leen ndam. ñu lay jaajëfal. waaw maa ngi lay jaajëfal bu baax di bëggee ak tamit ku ci mel ni suma père Dieye waaw parce que moom tamit gën a jege gën a yey quoi waaw ma koy ñaaxaat bu dul man booy ci école bi bëri nañ trop te ñi nga entraîné na leen gëstu may leen loxo waaye ñu bëree incha allah maa ngi bëggee moo nag di bëggee ku ci mel ne risque sama douanier bi Sadibou xam nga ñoom Numba ñoom Omar Sow xam nga ak ku ci mel ni ñoom Alou sama gars yi fee maa ngi leen di bëggee ak ku ci mel ni sama copain waay
waaw Koulibaly ku ci mel ni Koulibaly borom town tamit maa ngi koy bëggee xam nga waaw di bëggee daal mafia Cité Politance bi yëpp ak mafia Guédiawaye bi yëpp ak mafia Santa Bañ bi waa Kaolack Bawol waa Kafega xam nga ñoom Jack Boor sama gars yi ñëpp maa leen di bëggee sama mbokku Gambien ak sama mbokku Gambien yi ndax ñi dañoo bëgg Balla Gaye ba mu jeex saa yu Balla Gaye xewlee saa yu Sa Thiès xewlee man la ñu ñëw dalal accompagner ko indi seeni bis sancal lu rafet musu ñoo ñëw stade xeex fi musu ñëw stade xuloo fi ñoom taxawaay supporter lañ taxawee ñoom xam nañ na làmb mbër ndam la am ak defet su mbër bi amee ndam ñu jubilé su mbër bi amee defet ñu encouragé ko kon ñu ngàcce ngaalama sama mbokku Gambien di leen bëggee tamit di bëggee waa Westfield Traffic Light xam nga waa Johnson ba Bakaw ba Burkama ba Tànje sama grand frère Omar maa ngi koy bëggee tamit ndax man Gambie sama bëgg la